Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. am 42 version kenn du fi génne kenn du fi jëlee dëkkuñu Guinée dëkkuñu Fouta fii la dëkk fii nga def mi Sénégal am 42 version rouge fii lañ koy liggéeyee fii lañ koy liggéey kon ne fi la koy wàccee fii la ñuy defee lu ñu sopp kenn mënu ko dara en tout cas du toll kenn duñ saaga duñ wax loo xam ne kii su may da koy tere wala yoon da koy tere duñ ci dugg sax duñ ci wax parce que dinaa fi dëkk bi yoon moo tënk ñëpp waaye bu doon yoon kenn fii kenn ragalu te ku xam Ndiaye Massi xam ne lu tàmpe te yoon na moo ñu tënk bu doon yoon nga xam ne lépp dëgg da ngeen am sens déedéet mbay dañoo am sens. dañ laa sot. xool ma sot. xool ma. nañ nekk ñoom téeméeri personne. man benn maa frontière man benn baax. Iran ak Iran. gënu Israël gënuñu juddu fu ñu dee dañ fay dee. waaw gënuñu juddu. dégg ko ma man daaw ma dara. daaw dara. te sama doom bi ma jaaxal fan nga ni sëñ bi. laay ci jël mu sol. xaaral fan nga sol rek. waaw dama xool lu mu sol. nañ dem nga xool lu mu sol. jooyoo ba waat. nañ dem nga xool lu mu sol nañ dem nga xool lu mu sol. ndekki laa ngi nii Sénégalais yi. laay ndekki laa ngi daan xam nga ndekki ndekki ba di bokk. mais sama xarit daal très sawal. ñu naan ndekki laa ngi nii. boo naan ko tous les Sénégalais. bu dee ko bu dee sa jàmm. sa doom a ngi ne xool mu sekk. sa doom a ngi ne. Ndiaye sa doom a ngi ne. Ndiaye sa doom a ngi ne. nekk naa yi tous les Sénégalais balaa bët. nekk balaa bët. nekk 5 heures matin. xam nga ndekki bii fànn de xoolal Ndiaye. Ndiaye xoolal sa doom. sa doom ñu fekk. waaw jekk rek. loo gën a neex si moom. Fane daa nangoo liggéey dafa am jom am fulla am fayda bëri bés naa bëri valeur. waaw. natt yi même ba si normal bu nekk ci normal. cam nga maa ko dafa gaaw laf cat macha allah. am na ñoo xam ne kenn waru leen a parce que ñëpp ay doomu aadama la. waaw fenn jamono fenn ñii naan bàyyi nañ ñett ndax ñuy bàyyi nag. non fenn jombul kenn parce que yàlla suñu borom mooy dogal mais sama doom ji yàlla na yàlla musal cat ak laa musal aar ko ci lépp nag parce que cat baax parce que kii bi yëpp lii nii boo ko topp naan ko tërmus yàgg tërmus ndox mi xaar tërmus mu xaar tërët cat moo gën a ko xaar na cat am na bëri yàq xam moo ko yàq kon kii yàlla na yàlla musal cat ak laa yàlla dimbal fi ñett yi ak ko ñett yi moom gars yi moom mi ngi xaw a métti doo dégg normal mais démb misil yi nag misil yi bëri na misil yi. waaw man démb xarit soo. démb misil yi bëri na de. démb kuy. li nga def. xam nga bu génn midi. xam nga midi une minute maa ngi yëpp laa jéem a muy góor di jigéen di mag di ndaw. ku génn midi. nee naa la nekk bi taajate deuxième nekk bi léegi deuxième nekk bi taajate. deuxième nekk sax. nekk bi tubaari naa macha allah amul ma tànk. ñëw naa dama ni sinab yi déedéet daaw déedéet dégg na xet bi muy xeeñul de première fois xet bi muy xeeñul bàyyi leen di wax ni dafa xeeñ problème bi dama indi benn tey loolu dama indi benn tey loolu parce que barki Serigne Touba non taxawal xam nga man moo garaaw moo tax est-ce que nag maa nopp c'est sûr waaw dama naan nopp bu baax moo tax fi mu nekk nii tey yaay jël xoolal bëggatuma dégg ay polémique bëggatuma dégg dara bëggatoo dégg dara comprendre nga dañ laa tooñ te man duma nangu ku ñuy tooñ waaw comprendre nga damay jaxase ndey affaire yi barki Serigne Touba te nga bañ a jaxase mbay waxal lu la neex te nga bañ a jaxase wàccal nga xool wàccal te nga bañ a jaxase ñoo wàcc suñu dëbb si ba mo am na banaana am na wuy ma tey xam nga lan laa
fekk. waaw wuy ma mbaxalu naar. baxalu naar. barki Sëriñ Tuuba ceebu naar. te nee naa xale daw ma ci moom ñoom dara. laay laay la assistante rek laa am. li nga fekk dafa bëri. waaw Jomaay dafa wax ngeen di économiser. waaw parce que li ma fekk fii. Fanta lu tax doo économiser. non xale laa am nag mbay. ku ne xam ne lépp bu baax ci mën la jóge. laay laay la la. bu baax bu baax. normal man jéeg bi maa koy. maase. bois na leen wàcc suuf cerce. jëndeer. waa nga wala. laay laay ay waay li neex na waay yow li neex na waay waay keekal la jibi waay yow jibi waay keekal jibi laay laay la la ay waay fàttaa ngi di waay laay laay la la nar ma woon ñëw damay ñëw nar ma woon ñëw waaye dañ kaa tooñ dañ laa tooñ comprendre nga dañ laa sot dina sot ñii dina dompat ñii dina dompat ñii dina dompat tey lay jeex bàyyi leen sama xarit waaw ñii dina dompat ñii dina jëw ñii dina gaaruwaale ñii dina wax loolu lu ñu sax te terminé tey lan moo tax ñu koy sot lu tax ñu koy sot waaw mais xool sama xale yi. sénégalais yéen a bon ngeen di bàyyi ñuy sot fàtte bu te waxoo leen yéen a bon yéen ñi nga xam ni man mën naa xeexeet téeméeri gaynde. laay laay la ñoom ñëpp contre yow téeméeri gaynde. ñoom ñëpp contre yow waaw. ñoom ñëpp contre yow mooy jéeg. ak say gàngoor laay laay la la xeexkat yaa ngi nii billah xeexkat yaa ngi kulu naa yaa ngi kulu naa fàtte yaa ngi nii kulu naa fàtte yi wuyu ma kulu naa laay laay ay téléphone ma yàq. ak gaay ay jàll bu mën nga xam naa mi ngi ñëw yow moom xam naa ne soo tontoo ñi ngi yi bërëgu ñi sëñ bi yeew na dawo de sëñ bi yeew na du ma ànd ak ku ragal waaw du ma topp ku ragal lijjantuma gaynde bu ma gaynde bu ndaw man sama gaynde bopp laa lijjanti. vraiment man daal gaynde laa en tout cas. waaw sama gaynde moo raw États-Unis raw bu France raw bu France moo raw guerre ni ci àdduna bi yëpp man sama gaynde bu ñëwee àdduna day tukki ndax guerre ni mu ñëwee moo gën a danaan bëriñ dina pëm de bëgg lay def bëriñ sama guerre gën a gën a da ngay foo rek da ngay foo rek ñu dem dëgg ñu ne waaw moo ma jaaxal de dañuy sotti di am di lekk di naan su sotti dañ ko sotti jàmm jeex ci jàmm monsieur sotti dañuy wax une semaine dañ ko sotti ci jàmm jeex ci jàmm sax sotti ko ci mu ci bëggee suñu xol di neex ñu kontaan di lekk di naan di maase di waaw dara xewul mer bu ma ko tàmpi ku mer tam ñuy bëgg wuy ma gaynde gu mën nga dégg naa am na ñoo xam ne ku la bañ xam ne ku la bëgg mbay am na ñoo xam ne dinaa ne nañuy sottiwaat waaw xamal laa bëgg ngeen réglé waaye sotti bëri bokkul am na ñoo xam ne dañuy ñëwaat ne leen sottiwaat léegi ñooñu sottiwaat nee na bala ñoo sotti bu ñëwee bu laaj ñoo ko fukki oto police bu taxaw na bu ku la xam ne doo gaynde bu ndaw te doo rek gaynde laa man ma dem na avance wala moo tax ñu lay ji gaynde bu ndaw gaynde bu ndaw moom muus sa du gaynde mu xamal la muus ay waay xam nga ni ngay financé est-ce que saa yi nii xale lii si sa bopp man ragal ma yow ay ngoy man gaynde laa digg ñànk tang bi dégg nga dëkk sos bi man man samay journaliste bokkul ak seen journaliste waaw bokkuñu duñu benn bokkuñu wax bokkuñu solin wuy ma taawal bokkuñu solin bokkuñu waxin dëggal nañ day fit am nañ day fit am nañ ku ñu ngemb waaw kay daani jaxaseen day lépp wax la jaxaseen mbay bi daal dafa ma di 100 000 francs la benn talen dig ma 100 000 xam nga ko journaliste yi bokkul journaliste yi daan nañu wuti fee waaye man wutuma dara te man ay euro la joxe ay dollar laa lay joxe ay dollar lay joxe sama journaliste ay
mais ñu naan ku def 100 francs la 22 donc la ñu gën a tey la 19 ngeen fa la gën a ñun ñaar loolu ma dig kon journaliste nga bëri bokk yéen ñaar ay journaliste yéen leader yéen king bi yéen ni naa la mun naa wax doo leen dem fépp yéen du fépp ngeen dem parce que moom li ma gën a neex yéen bëri personnage bëri valeur yéen du fépp la leen gis jàpp noonu yéen da ngeen jëlee njàng dafa am classe am personnage yow ku yow ku doon la yow waal fekk yaa ngi dem Aïda Samba la wooyu démb dina xëccoo xale di leen wër autorité ci réew mi jàppoo di leen bëgg leen di leen wër yéen ñaar ànd ak Ndiaye Massé moo gën bañ a ànd ak Ndiaye Massé dégg ma dama Ndiaye Massé ñaaw du ma ragal du ma tàppat man ku ànd ak man maa ko da ngay jëppee ba force parce que liggéey nga def travail na ci réew mi di ko rukkoo wax te doo rukkoo ay wax ndax ñun ñëw mun naa wax su dëkk bi leen dëkk am 40 verti zone kenn du fi génne kenn du fi jëlee dëkkuñu fenn tudd dëkkuñu Guinée dëkkuñu Fouta dañoo war a sangu ak dama war a sangu ak moom partagé leen live bi damay sang Mbaye Kouthia. baal doo ko baal filmé ko 3000 personnes partagé leen live bi damay sang Mbaye Kouthia. am bu jël kenn jëluma kenn dama koy wàññi. di dee wàccee live bi. yéen ñi demande dañuy ambiance sang ngeen demande nii. li nga amee sangu rek ñu ambiance ñu sangu de lekk naa la. sama dugub. ah sa njaasal loolu. seen baayu baay ñëw na. yaa ngi jàpp Mbaye Kouthia. Mbaye teel a nga rek lii waa jàmm la. Mbaye moo di balaa ngay lab de. Mbaye à tout moment mën nga lab. mais Médoune am na dossier Médoune am nga dossier Médoune. boobu yéen ay journaliste yi journaliste mën naa doon lekk. barke alxuraan karim te yàlla mais Médoune impôt am na dossier. Mbaye mi fi di sang bànq la noonu la Mbaye mi sang bànq Mbaye noonu la. Diba Sall ba kii Diba kii bëgg na de. Diba kii bëgg na Diba kii bi dana ci yow daal. Sangoog sa géej nii la neexee. Sangoog sa géej dafa neex. Diba kii bokkul la. Diba la anam de. Diba kii mu ñëwoon de mu ñëwoon. Diba Sall kii nopp la. waaye soo ñu jëlee. tuuruma la. kii moo Sophia Sène. Sophia nit ku baax la. Sophia nit ku baax nga. waaw waaw. moom Sali Babel. waaw. ñoo ma woo. waaw. dama fàtte moom 2STV lañ def ma ne. ma ne ko Sophia Sène de bis bi fu mu fekkee la baaxul. ndax maa ngi nii Mbuur. da ngay feetu su ma sañoon li ngeen ma jox ma jël ko. parce que Seydouna Mohamed. ma ne ko maa ngi Mbuur. lu fi mën a fekk moo tax. te man aw ma lu dul Sénégal. waa Sénégal dañ maa bëgg. Sophia Sène daf maa wane ma kon Fanta noonu la ma ne ko waa. mu ne ma waaw kay kon xam naa ne gis naa ne yaa ngi Mbuur. ma ne ko nag xam naa doo mën a ñëw. parce que Seydouna
naa ma xam ne waaye li ngeen ma jël tegoo ma ko ne ma Fanta bu yéen a bëggoon nga nekk marraine bi sant naa ci gërëm naa ci wóor na yàlla ma fekk woon Mbour damay ñëw ma fekk woon Mbour daaw yaa ko tojoon de. daaw maa ko tojoon daaw waa Tigéej yaa ko tojoon de. daa Tigéej maa ko tojoon ren kon da nga ko war a baaxantal. dama ko war a baaxantal waaw kay waaye ne damaa nekk Mbour waaw kay. parce que Serigne Babacar yéen a ngi egsi na ci man su ma sañoon Salim ma dem waaye mënu ma bàyyi ñëw naa ba Mbour di ambiance sama xale mënu ma leen fee bàyyi di dem waaye maa ngi jéggalu lu baax a baax bis bi ngeen ma jox te jëluma ko maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax ndax nii dafa ne rob ñu bari woo ma ñëw dama Fanta mu yaay marraine bi yow yaay ñëw xool ñuy togg yaay marraine bi loolu la ma wax waaw kay dama yaay joxe siis bi loolu fees na mbay Seydina Mouhamed loolu foor na mbay teranga la loolu foor na dama fekkoon Dakar damay ñëw ambiance ak yéen kaf ak ñuy togg reetaan ak ñoom ndax nee naa ne ay jigéen lañ comme man bi passé damaa xawle woon dëdëti bi ñu woo ma dëbb dëdëti ba mel ne suul ak ba jël laay sa robu mariage yam barke Seydina Mouhamed ma sol robe ma ba jëf stade ma sol robe mariage waaw barke yéen ci bi tee sama xel bi ay waay robu mariage way mariage wala soloon ndeysaan yaa sa xarit ne ma robe mariage dama bëgg nga ñëw te indiwaat ko yaa sa xarit ma ne ko dem ma fekk Mbour yaa sa xarit Mbour la ma fekk Mbour baaxo waaye Sofia kontaan naa geste bi nga def geste noble la geste noble nga def Sofia Ndiaye loo kontaan naa Ndiaye loo wax ci bis bi Seydina Mouhamed Ndiaye la nee naa la tey laa gën a xam ne leader laa ci dëkk bi ndax lu waay di def boole ma ci lu waay di yëngal boole ma ci Sofia Sène yegg Sali Baber kontaan naa bés ma fekkoon Dakar parce que Seydina Mouhamed damay ñëw waaye lii dafa rëy ñëw yow la ñu def président siis bi yaay siise xale yu toog ma ñëw 2STV bu passé yow kii Mbaye Koutia waaw ma dëbb 2STV ci mel ne suuf ak bëgg sa robu yaa ngi fàtte ko sabar ba ma togg bu doy waar yaa nag manger boire sa yëf la woote manger boire sa yëf la yaa ko moom de dugg boo xam ne xoolal naa ne dépasse ba jox sax xamal ni kiiwul sax waaye dama def sama yére ak sama doole joxe ko ci waaw barki Seydina Mouhamed ma maye fa ay millions kon Sofia Sène tey boo xoolee dama def ci 2STV bi nga dama Fanta ñi na lu waay def dana ciy boole sant naa ci gërëm naa ci ku nekkoon mënoon naa ñëw damay ñëw waaye maa ngi Mbuur sama waa ji kenn du yow nga ne ma jaamu nga jaar sagam noonu la kon beneen nga ne am na sama waa ji kenn du yow maa ngi damay fatt bi dafa neex lu ñu wax ñoo ngi ko signalé quoi dana bëgg laaj bi nag Ndiaye lu ñu wax dafa jaar Salim nag 100 ay daa mini wuy ma ko may tuta damaa teg 50 000 waaw di def maa ngi may njaay sëbi waaw ñu nuuru ci yéen waa live bi 3000 pesos wala 4000 pesos ñu ñuy seetaan waaw damaa teg 50 000 waaw man a yow ñu compte ba 40 wala ba 50 waaw yaa ngi dégg ku njëkk a jaru ngay ñand day tricher de amul tricher amul tricher dañuy nuuru compte leen 40 50 lañ koy def wàcce leen amul jàppandu amul léegi kon ñooy compter mbay compter 5 Ndiaye si suuf Fanta Mboup si suuf Ndiaye bett nga Fanta gañe nga génneel Fanta gañe nga Fanta gañe nga génneel ta dir Fanta loxo bi Fanta gañe nga Fanta gañe nga Fanta lam la ay la Fanta nit ñi dañu laa bëgg kaay sa baay ñëw na wuyaay waay ndox naa nooy ndox mi may jaay ma nga jël jaay mi sëriñ xala dafa xam ci ndox mi ah maa ngi naan ndox naa ndox mi maa ngi naan ndox ma di ko Fanta génn 50 000 lii
xool maa ñaan rek. Nuuru bana ko Nuuru. Nuuru bu merci. daa am ñu ngi wax de. daa am ñu si wax. teel na ko. allo. fan laa gis 50 damaa Nuuru rek. affaire yi. tas kër gi nga bëgg. ah tas kër gi da laa bëggoon. dëgg la. ah mais gàncax gi. mais dama xam. waaw ah balance. ah xaaral ma xool ndax su ma sangoo sénégalais yi li ñuy wax. loolu neex na. aywa loolu mu gën a ko. Boleh ma bala de, boleh ma bala. laay. Come oh. Come. Baru ay kay. Dama mu téye ko téléphone. Téyel ma sama téléphone damay sangu. Téyel ma sama téléphone damay sangu ak Fanta. Parce que Fanta. dañoo war a sangu ak dama war a sangu ak moom. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.